Dama sikil mo la fi indi Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, dama sikil mo la fi indi. Sigil mo fi indi billahi mo fi indi. Mana mo la nga taamu sigil kese. La nga taamu sigil. Rek ma la ko tolo mo. Sigil. Anam mo. Ah. Nalo sëñ bi ko taxaw. Am na ñaan, am na ñaan. Serigne Ndiaye solo nga sigil Serigne Ndiaye. Naka yaram. Yan jam. Bobis. Mu ziar Serigne Ndiaye. Léegi après taw si pourquoi ça après taw si waaye wuyu sigil ko man sax Sigil ko mën. Kon nga ne sigil ko mën. sigil li muy bëri arrangé wul booy Serigne Ndiaye Sigil daal muy bëri xam arrangé Serigne Ndiaye. Comme nan. curuxu yooyu muy bëri Ndax bu meesee na nga jox sigil. sigil ko man Général Armé Serigne Ndiaye sigil la bëgg ko bëgg sigil. déedéet sigil ak Serigne Ndiaye bëri nañ dañoo niil Waaw. léegi nag man sigil laa bëgg man dama bëgg may chance Dafay seet na nga jox sigil. déedéet dama ko waxoon dama lay yàlla te dama koy yàlla Non sigil daa jeex nag. dama kenn yàqal Ndax nee na benn mag bu ko fontoo. Serigne Ndiaye du ma yàqal Sigil nee na benn mag bu ko fontoo. dama ko nar a yàqal ma bala Mais Badou ñi lan lañ taamu sigil. mais man maa gis sama adversaire ba léegi sigil ñëwul dañoo war a forfait jox ko sama victoire ma dem Waxal leen sa kaw xaar. waaw wala nga am lu lay métti yaa ci gaaw waxal loolu doo tax xam lu kenn doo ko parce que it mooy tegal général Malika waaw mu woo ma ni ma tey faaw ñu dem ci sëñ Abdoulaye Diop ma ni ko dinaa dem ndax nitu yàlla akum sëriñ daa bokkul te yaa ngi dimbalante yaa ngi jàppalante dama bëgg rek waaw jàkkaarloo see parce que it dama bëgg ñu faas
oh.